Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal. Tindit le docteur Seydou Sow. Ah, domi canel bangok. Dikou raren lol. Tu vois le consultation et traitement. Tu m'ti aï djangor yu barita yma limal lenko. Da fay fait nda yu djangor yi manam city. Malako wak. Yaw mindokum city djap ba yak sa yaram. Dikou Hassan, yaram bi koup. Leg leg mu am aï piti ba yge nendok. Bo woke mu natchi. Bo lete sa yaram di tang fo tolu. Docteur Seydou Sow daf koy fait. Da fay fait hémorroïde interne wala externe. Manam. Bu ne boubi wala bu feñ bi ballonnement daf koy fajj febaru hépatite da fay fajj jigen bu taxaw manam jigen bu tewa am dom di fajj itam règle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir bu metti jigen ni yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safara day fajj gorgu tele gorgu new katan di gawa yek docteur Seydou Sow domou canal bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu fajj jange fi ci bir rew mi way itam jange ci biti rew Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal AAMTS sous nos adresses ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëggé joko ak docteur Seydou Sow da ngeen di woté ci 77 882 51 25 wala ñu 77 793 63 04 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419 Café al mortar mbokki mo leni indil poudre café di nature café 100% wala aromatisé de am jar am chrom polé amit gold de am poudre vanille ak cannelle tolo ci quantité bu 500 grammes li lepp ñu fi lim disponible na ci boutelu 1 litre ñogi dakar ñogi touba wote len gaw ci 77 135 22 22 café al mortar mo leni souhaiter un bon ramadan billahi lolou deug la ay way billahi lolou deug la ma ngi koy tout bu baax assalamu alaykum bopou la jeru borom magal ni ci lo ne ma ngi sant yalla ça va bien merci madame nga def bien merci madame mademoiselle la man ma jël félicitations ci lo ne ma ngi ni naka journée journée ba ngi ni rek ah yow ko na moy deukeur dedet di dagu ci deuk bi goor ñi di la gis e goor ñi seen beut baxul de baxul ke ah Je suis venu. Ndax man arrivé bima arrivé fi eh xolal deureum dama bëgg nga bama yow mi la wara wax yow li nga def noko mari lan la def han yow nan lay togué sama xarit di waxtaan ak mo nga ñew na ay madame ak man ma zé wax dama dama jamba santé dédét lolu bokku ci bo ñewé da nga wara nuyo dem sa yoon moy dëkk ah lolu nga bëgg lolu la bëgg ah lolu baax li nga def ni ngi koy def wa dédé abou bul amul loy wax dina wax ndax dina lu tax ba dama wax yow yaay kan lu tax ba dama wax bëgg fam bay bëgga dé ni rek ngeen di désolé Je suis un peu plus de temps. Je ne sais pas si tu es là. Yo bandi nga woyuga li nga xam de woy ma kum toni sa di nga xam ba ma bëgg def sama kanam di
wañ bi damay dugg jël ko waaw wañ bi benn wañ ci biir kër gi waaw yaay dugg yaay ay may len ma yaay ay bay dugg ci wañ ay wo togo togano la ngeen ci biir wañ bi wax na deug lu mo moy bo duggé ci cinam xoramal ko lolu fu mu jëm man ko nawetam nangou ni fi lolu dugg de bay ki suma taxawé de la ma respecté dëlal ma respecté bu ba taxaw man yow ci biir kër man ba yow ma la tapé ko ba bu gis na yow ma xala yow man yow mom say waxu mako man li tay bama ko défé duma metti ndax gis nga fi nga jaar ak man tay jaar nga fek numbé jaar nga fek numbé dimbalé ma la wax man mé ku numbé mom la ko bëggon laaj fa mu dem dama ni sol dama ni ki mo fi jitu xam lepp dama ni kan moy numbé kan man ma xam ku numbé Choda, kay expliquer ndumbe. Dama ni yow mom yaay expliquer ndumbe. Fu may expliquer ndumbe, ku xamul ndumbe lumay wax ci ndumbe. Ki bu xamul won ndumbe, na la wax ni bayina la ndumbe. Kan moy ndumbe? Man say ñak fay day matay yoy man nekk ma ci. Ya may deg. Su fekke te ndam lu mëna xamal, wax mako ci ma muy tiyal. Bu mako mëne muñ ko, su mako mëno ba xam ni may. Billahi wallahi xamaluma, billahi wallahi xamaluma. Ndumbe. Li tanku deureum la, li de ana deureum. Ku deureum? Ana deureum. Gisuma deureum. Deureum yaay. Deureum yaay. Da nga ne fuko yaay. Magni kuy ndumbe lan la lan la lu jënti ko akke lu xew mané kan moy ndumbe wax lan moy ke luy ndumbe lan moy yeen lan lu xew ba ngeen may yeenan ay ndumbe kuy ndumbe fe la taxaw ci wañ ba su xulok soda jaay mu wax ak ki ba paré dande ko banala ndax li nga ma def musoma ko def defon nga ko ndumbe yaangi def sama ko defé duma metti mom mi muna yow ya xam koy ndumbe yaay gan ndumbe la lay gënd tay yaay gan ci kër gi le non ndumbe la bu duggé ci kër gi kan mako fi duggal yow la ah wa tour ndumbe jog ci kër gi wa awma jabar ju tuddu ndumbe wa awma xarit bu tuddu ndumbe wa ah nit wax ak nit tuddu ndumbe ngeen ñew fëgg ma ci koor gu metti gi nan ma koy ndumbe dama ni koy ndumbe dara bu ma seex bu ma sta xew ci keur ga bu fa amé ganna walu tax nukoy jign ganni dama le yeena tam nit li yow xamna li balay wax lan lo tax nukoy jign ganni parce que mbir day am ci keur duñ ko wax ba gan ñew ñu jek jek xulli ko pour ñu jign ko ganni xam nga yaangi confirmer ni ya ko xam nga yaangi confirmer ah ah ok xam nga yaangi ko de golima dama le wa mbir dina am ci keur wa du fa fek gan du ko xam wa ñu bay ba gan ñew ñu wax ko pour poka takal gan gi lolu la wax dama ni nga dimbali ma la wax da fek na gan nga lamine ma nga ca ak loxom lolu tax mu dum nga yow li tax nga nek suspect xam nga lan la ce premier jour bi nga ñewé fi sama jabar yep accueillir la ku ci nek lam ko wax ak li nga wax ke bokul parce que woné nga ni shit ni yow mi netali kat nga parce que li nga wax fi li nga wax soda waxuko xadi li nga wax xadi waxuko ke parce que dafa wara leer leg day leer waaw na wara leer nak ndumbe nak dina leer wa deglu rek akhadi day leer ci wéru koor gi du ndoko man ken duma jappé fen kat ci biir kër gi ken duma jappé netali kay ci biir kër gi du ma nanguy ken dima def boy sharah di duggal dima duggal di bay sa bop non numbe gi mom dina leer nañ soode mi len wax ne mom numbe ci biir kër gi dina wax kat moy numbe wa lol dina ko leral lijeenti wa may len ma lijeenti ko man du ngeen ma jappé fen kat ci kër gi na leer yow mom xamna dina leer xoma du leer len nak na la ko xamal gis nga ndogu le ma don tal gaz bi la nan katchat fay don ndogu ndax ndoxu kessa ngay lamoy lol xamal luy don lamoy lol ndax ndumbe wax ndumbe waw lu leeragul non mais su leerul don ndogu xam nga dem yow am nga sax lamay sans ndax xam nga xatu ko am solo ndax ma ay waye bi yon tay bu leerul don ndogu xam nga yaangi indil sa bop suspect yaangi def sa bop suspect parce que problème bi moy li ngay alu te wa keur gaangi ni tay bo talu reen ñom ñu ñew buma ñew ci man dama wutax ci talu la lay gis fi yow ñu gënde waxu ndumbe bi tek ñu ndogo ko ñun ñep ku na jël ci sa wal ku wara wax yaangi ni yaag na doy war sik ñep sa meuf bi yow gis nga yow ndek tay sam armée ba yow kon xana yow la nga manké won té armée yep ba nga gënne nga ko bëgg commencé dox xam nga man pour lan lolu delu armée sax ma gënal tok ci kër parce que li may dund fi ni dama amna ñoo xamanté luñ nangu ni li amna lolu sama yon nekk gis nga bo yoré ñet jéek yu mat jéek da nga léne yamalé ñewatu do den ngay wut ay ndumbe ak ay faatu yow ku matandi nga ak ku manké sa affaire nak dara leer ci ta man nak ci man mi lay léré man do ma tak may xalé bu ndaw nga tek ay ndumbe yu kenn xamul ngay xap xapal non nako amé bat yow yaangi judd 1953 ni xalé bu ndaw
Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal, tu dis le docteur Seydou Sow. Ah, domi canel bangok, di ko xaren lol ci walu consultation ak traitement. Djum ci ay jangoro yu bari tay ma limal len ko. Da fay fajj nday jangoro yi manam city. Mala ko wax yow mi ndoxum city japp ba yak sa yaram. Diko xassan yaram bi xup. Leg leg mu am ay picc bay genné ndox. Bo woké mu nacc, bolé ci sa yaram di tang fo tollu. Docteur Seydou Sow daf koy fajj. Da fay fajj hémorroïde interne wala externe. Manam bu neubbu bi wala bu feñ bi ballon mort daf koy fajj febaru hépatite da fay fajj jigen bu taxaw manam jigen bu tewa am dom di fajj itam règle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir buy metti jigen ñi yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safara day fajj gorgu tele gorgu new katan di gawa yek docteur Seydou Sow domu canel bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu fajj jange fi ci bir rew mi waye itam jange ci biti rew Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëgge joko ak docteur Seydou Sow da ngeen di wote ci 77 882 5125 wala ñu 77 793 6304 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419